dal leen ak jàmm ci seen bii di HTDNA mu xam ne di seen bi leen di nettali ay jaar-jaar. Bu fekkee abonné woo ñoo ngi leen ñaan nga abonné wu activé cloche notification ngir vidéo bu dugg nga mën koo teel a am nga boole ci aimé ka partagé mu gën a am solo. Vidéo tay bi ñoo ngi xam ne Serigne Ibrahima Mbacke. Serigne Ibrahima Mbacke kenn la ci njabootuk Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. moom Serigne Ibrahima Mbacke mi ngi gën a jamono ci atum 1912 ci daaru Halimul Kabir ndaam. ay waajuram ku tedd ki Cheikhul Khadim yaakaari jaam ñi ak soxna Fatimatu Suxra mi ngi jànge alquranul karim ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ba mokkal ko bind ab kaamil daal di koy jébal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne bi téye ko ab diir daal di koy boolewaat ak Serigne Dame Abdourahmane Lo ngir mu tàmbali njàngum xam-xam. ginnaaw bi jànge na ci Serigne Diop Darou Salaam Kayal jànge na itam ci Serigne Mouhamadou Dem. ginnaaw bi itam demoon na Mauritanie sàkku ji xam-xam ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. moom nag nekkoon na borom xam-xam bu mag daan faral di bind ci arab ak ci wolof. moom Serigne Ibrahima nag Serigne Moussa Ka way na ci moom lu bëree bëri. Serigne Ibrahima Mbacke sancoon na it ay barab yu bëree bëri ngir yar ak jàngale. barab yooyu ñu mën cee ràññee fu ci mel ne Daarul Xadim ci wetu Touba Fall ak Mbacke Bari googu sax fa la daan nekk lu bëri. Serigne Ibrahima Mbacke moom nag daan na faral tukki lu bëree bëri ci réew mi fu ci mel ni Casamance ba ci Gambie sax am na tukki bu mu tukki woon boo xam ne dafa wax ni Serigne bi moo ko digaloon. Serigne Ibrahima bokk na ci dëkk yi mu jaar Kaolack, Tamba, Ngaay, Bamako, Bouaké ak Abidjan ak Karambasa ak Kaplabissa ba ci yeneen dëkk fu ci mel ne Brazzaville fa la jullee Tabaski. gis na fa mag moo xam ne fekkoon na fa Serigne bi ku tedd Samba Ndiaye xibaar na ko lu bari. gis na fa itam lu bari ci jeexitu Serigne bi. lenn ci ay jikkoom nekkoon na ku tabe lool lewet lool bari jàmm nekkoon na itam ku mën a waare daana delloo nit ñi ci yàlla nekk ku ubbiku yaatu lool am fulla. Serigne Ibrahima Mbacke mi ngi génn àdduna 21 janvier 1955 ci dëkk bu sell bi Touba Mbacke. yàlla na ko yàlla fayal taas ñu ci barkeem ci barkeb Cheikhul Khadim. wéy leen di abonné wu ci compte bi dig daje beneen histoire ak beneen jàmbaar incha allah jërë ngeen jëf.